dal nañ la ci jamm te jamm moy buntu islam ndax islam deug la yonenti so gisé ñu né diiné muhammad mo gën ci diiné yi muhammad amul diiné muhammad islam la am way amul diiné parce que dañ ko roylo diiné mam ibrahim yakarna so ñaké mbir lañ da koy doora roylo way soko xamé do ko roy wala nit té dañ né yalla bimu ko joxé islam ba paré daf ko ne yow do am diina yow islam la la jox waye royal sa diina mam ibrahim lolo waral tabaski ñew ci suñu biir lolo waral ajma ka ñew ci suñu biir kon lolo jema roy diina ibrahim la parce que ibrahim momon kahaba ga momom tabaski ndax dañ ne kahaba ga maqama ibrahim lañ wax waxuñ maqama muhammad waxuñ maqama rasul waxuñ maqama mustafa mais maqama ibrahim la nit ñi de wër maqama nak bi jaamu yalla nagn ko don wéré fam tollu hon la ko yalla joxone ba nit ñi de ko fa wër sahaba ye de ko fa wër ay ndongom de ko fa wër mu de waxtaan ak ñom ci yalla loolu la ñoo dékkal ba tay mu ngi melni tay ñu ne serigne touba julli na para sangam dafa mësa julli para sangam nit ñi ne fa de ko ziar tay loolu mo waral maqama ibrahim kon tay bakassa ba okay ñu ngi ziar ba le fu jamm jamm ñal alhamdullilah ñu ngi makkal fer naka wati wat ba ñepp ngi ci jamm alhamdullilah alhamdullilah ana mère ñu ngi ci jamm an sa papa yi ñu ngi ci jamm alhamdullilah alhamdullilah barika la barika alhamdullilah alhamdullilah kon islam buntu islam mo de jamm mo tax ñu ubbi la buntu jamm da la dalal na ci deug gi nga xamne mo lay jëriñ tay mo may jëriñ moy jëriñ kene moy deug gi nga xamne mo defar yonenti diina defar yonenti islam len defar parce que diina yi passé amul la ilaha illallah wa islam amna la ilaha illallah motax mané la diina amutone deug motax muhammad yalla joxoko diina islam lako jox djel diina jox ko ay yonenti yonenti kenn ku ne sa diina dafa am fum yamone agu ci islam nima ko waxe ibrahima diina am ci ndigal la yamone moy rendil sa dom fofu la tege ak maqama moy kaaba ga ci fini yoy yoy mo diina imam ibrahim fofu la tege won diina noyen ci notel parce que dafa souxal dafa labal nonam yi ta la ikra fi diine da koy jam diina amul force diina musa janok yalla la parce que daf ko ne yalla won ma gis la unsur ilayka won ma xol ci yow bu wer lolou la waxon yalla bala may nangu sa yonente dag may won sa bop kon koku diina janola la ki diina ndigal la mu don ko jefe ki diinaay lor la mu suxal ay non te pourtant non ya man nañu jur ko nangu bu wer waaw waaw man nañu mu jël nangu lutax mu ñëlul leen bu wer moy deug parce que tay cheikh tidiane dafa muñal nonam yi ba tay nar yi de ko setti arab yi dafa dem alhaji malik dafa muñal ay nonam nar yi de ñew arab yi de ñew ñepp de ñew seigne bamba dafa muñal ay nonam ñepp de ñew kon lutax mo manuko kon diina yoyu daanu la biñu dikke ci muhammad muhammad yalla jël islam jox ko mu ne lu mat mu ne deug lu wër mu gën leena wërle fuf ba paré wëlbeete ko nak nalen li gën ci man te gën ñoon ci yeen sumay morom yonent min qabli la ñak na leen leer ñu ne ko lan mu ne la ilaha illallah la ilaha illallah yonent bu mu leer sa yonent matu loolu la muhammad wax ya la ilaha illa yonent bu ci togu lañ la yoni mataloko parce que ñom ñep suñ ko matalon nek gën gi mi def muhammad mi yor bu mat lañ deppé gën gi mi def xana ñom jamono anté wu ñoo ngum bindé fi xana fekk ñom fi yalla naan binduma la yaw ni lu dul nga jamm kon bindu momu ñu ko def lutax ñu jamono anté bindu momu la wax té duñ gën gi mi def lutax la tax nit ñi yalla jaarale ci bindu duggal leen ci jaarale ko ci bindu duggal leen ci jël lu xam ni mucc jox ko yonent mom mu yekk ta nek ci mbind talibé dik wala sahaba ñew wala ku koy sakku ñew mu xol ko gis ne mbind mi nek ba defaru ci la ki ñew nek lutax defaru ndax de ko lor ta mom mbind mom mu bañ ca lor rek ba wuti ca ak defaru wala de kon loola daanu jël la bu wer muhammad bimu dikke islam la indi islam bobu bimu dikke rahmatan lil alamin la ko jëk ëmbé moy yërem xalam bi yëpp dora andi rasulillah gannaaw bu yermande gi dalé nit soko yereme ci mbir mum def ba yermande tabbi xelma dalna bi xelma dalé nak la len andi rasulillah won len na len yermande bi
gannaaw buñ ande ak dal legui nak nañ top leer gi nga xamne mo ñu yobbu ci yalla rasulillah gogu mom lañ firé siratal mustaqim mo yoonu njub parce que rasulillah leer la leer day jubanti ndax ku joggu di so amé torso sa yoon jubante ko fu la bëgg galankor wala nga bëgg la gañ leer gala jubanti kon rasulillah leer jubante ko la way du leeru jaamu yalla nak dedet rasulillah duñ ko jaamo yalla dañ koy topé yalla mustafa duñ ko jaamo yalla secret bu yalla def ci ñun la parce que luma bind nitama ci gënal lila gënal dang koy tan bu wër kon taf ñu tan ci biir mbindam motax mustafa kenn ku ne mu ngi ci ñun bu wër parce que tané fu yalla lañ ku yegul sa nguur nak do falu yalla su ne luma bind nité ci gën kon fadlullahi bobu ñu tuddé mustafa ku ko doow ci kaw suuf amul kep ku ne doom adama ci nga bok parce que adama yalla bindul ko yalla su ko bindon mu wacc ci kaw suuf si ñu defo gis bu wër waye doom la yalla bind fu ko bindé jëlé ci yaay bay duggal ci yaay mu mëna doon bind mu wacc adama jëlé wun ko ci bay jëlé wun ko ci yaay ci matuk yalla lako yalla tege kesse waye fele ci santane yalla lañ tege ñu motax yalla sant ni sey sant ni takki jabar sant ni denci sant ni yelif njobotam sant ni yar njobotam ñun adama yaru ñu mo de deug suñu de domam it yaru ñu fen fenna bu wër su fekke kenn ku ne du yalla dana la laaj nga yéré sa jobot adama mom dana dugg sa bar bu wër sarax lay def parce que njobotam ngi teñ ko lum ci man tous ñi dik nañ mocc gi yeb dañ ne yalla du deug waaw njobotam gi la su fekke ay domam ne genn wal gi yeb dañ wëdd yalla tok bu wër ñi gëm yalla tok ñi top yalla xem ja ñu neewa ci ag ci yalla ñu neew ta ñu ag ci yalla ñu la yalla accordé yalla accordé wu kiko top yalla accordé wu kiko gëm dire yalla accordé wu kiko ragal yalla ka ca ag la accordé parce que ka ag ci yalla koko am ubul yaqin ci yalla koku mo meuna sopu yalla koku mo meuna bëgg yalla parce que lo ha gu do ko bëgg ndax nit lepp lu muy bëgg da koy dacce fekk njeriñam nit lu fekk njeriñam bëggut ko mo am yire bi ngay sol ñu na la rafet na so deme ba taxañ ko sanni ci seen ba xam nga ne njeriñ ba nga ca topol mo jeex wa yire ba mo mum fa wa mu fa kay loxo ya fa solé kay ba ko duta nga sanni ko kon njeriñ ba nga ca gu fekkatu motax nga sanni ko kon ñu lay dalal jamm ci islam bobu mom lañ am nak amuñ leneen téré wuñ julli téré wuñ wor téré wuñ nat asaka téré wuñ do duñ ko mësa téré kenn kenn ku ne su la nexé def ko waye la nga xamne mom ci la yalla fayé te digé ci aljana digé ci ngeenel digé ci bopam digé ci sa bop yow so samé lolo fo dem manki manki dana am te yalla ci islam lañu digé bopam parce que yalla ci deug lañu digé bopam ndax so ne la ilaha illa ñi ne la tur yalla la so ne la ilaha illa yalla ne la deug la kon yakarna tur yalla lu haram du ca ne deug lu haram du ca ne tur yalla lu manki du ca ne deug lu manki du ca ne mo am parce que ñun ñi suñ tour yi du mësa manki mañ koy compte parce que lepp lu ñuy compte mu manki tour yalla duñ ko compte ben tour la barke la ilaha illallah motax la ilaha illa ben tour la motax deug ben la ñun ñi tour yi ñu tuddé benen bu ñu wutal dañ nan sirno la mo de wiru waaw waaw bu wet te yalla do am sirno han yalla mënu ko am bu wet te la ilaha illa du touram la ilaha illa sekerem la la ilaha illa defaram la ilaha illa tanefam la ilaha illa plasam la ndax dañ ne yalla deug la gem kon dafa gem la ilaha illa yalla deug la beug kon yalla beug na la ilaha illa yalla deug ko doy kon la ilaha illa ha doy kon serigne touba sunna hasbaka doy na fiya ci la ilaha illa kon deug la parce que yalla ko wax bu wet kon ñu ngay galal li nga wërti nak jam bu ne mom la wara am su naxante am suma baye ak suma yaay ci ak suma serigne ak serigne bamba bañ sax limamu laye ak mohammed ak yonenti yi len passé gis nga batu la ilaha illa serigne touba ak bañ sax ci yam ak suma baye ak cheikh moussa ak mohammed ak ñepp ci yam kep ku ko amul kuy doxé ñaari tank so riré hé lool ñak nga fa nga jëm yow fi dé xama fi mom yalla libéré na ku ne parce que bam né wala xad karamna banni adama la fi top ken dara terale na doom adama waxamal na fi bahri wal bahri lima def ci geejgi ak lima def ci jeeriji lo tirangaay doom adama la motax ci weddi yalla sax tiranga bobo ngay dox parce que yalla du wax waqi yalla du signé dindi dedet yalla du signé ba pare gomé ko kon yalla war nañ koy jang ci ngor ak muñ ak dal
parce que suné téral na doom adama li ci souf ci li ci geej gi yeb tuba bi weddi ko té ëpp ñu ko ñu gën leena yaakar ñeneen weddi ko ñu ëpp ñu ko ci day weddi ko am ko keneen weddi ko am ko so waxe ñu né yalla amul té yalla tiranga bobu yalla ngi leen ci ba jox leen ci lu doy ñu naan wa baxna parce que ñoñu adina lañ am way amul alakhiré wuur worul dé lool ñoko créé donc waye kenn ku ne mu nga dëkk ak yalla bu wé té yalla man nay fayé ci lu né parce que yalla man nay fay tubab bi man nako ñaka gëm yalla mais so amé xal bi mu sëlim yalla fay ko so amé xol bu sét wéccé du fenn du tapalé du nax du laal alali jambul am ngor ak jom man billah wallahi yalla man koy fay so amul firna rek yalla fay ko ah waw kuma andil xol bu sét ma fay kon kon ben nga té lool du julli du koor du natass ga du dem makka té lool lañu laaj yalla laaj ñu julli yalla waxu nañ ko andil koor waxu nañ ko andil natass ga waxu nañ ko andil alquran waxu nañ ko andil leneen xol bu set la wax mu dik ci jaamu yalla ne kep kuma andil jaamu yalla bama andil diina bama andil julli bama andil leneen andil ma islam waman yattaqi khayra islam kep kuma andil andil ma lima gënal ñu ne ko yalla lu la gënal mu ne islam kon yalla islam ko gënal lu mëna doon xol bu seta ko gënal ci jëm lu mëna doon dund roko ci gënal motax mu ne yu rabbi ruhu wa yarda ila allah demal ñu yar sa ruh gi jëbël mako man yalla motax mo de demal ñu jubal ci sa dund bi ba def ci dund yalla nga ne ko yek parce que jaamu yalla duñ ko yëngatu dañ ko yek yëngatu adina ko mom buñ ko xëccok adina wa yek yek yalla ko mom buñ ko xëccok yalla té yeug yeug buñ ko jox adina adina nañ ko do jox bëgg ak top bu wër way yalla nañ ko jox nangu ak wul yalla dañ koy jox nangu ak wul adina dañ koy jox yeugatu ak top parce que lo fi mëna yeugatu ci adina dañ koy topi kon lolu adina ko mom way yeug ak jeex yalla ko mom kon ñu lay dalal jël ci nga lo wara jël ci nak luko waral moy yonent mo la ko tektalon dembu ne talamul helm demal sakku ji xam xam waxul qira al helm waxul demal ñu jangali lako demal sakku ji xam xam kon sakku xam xam jarna dox makka ba sin la wax bu wet kon la jar doxé makka ba sin moy xam xam makka ba sin nak mo jetti fe ndakar fouf parce que dañ ne suko gelem don dox dana ko dox juromi wer goudi ak beccëk du noppul ak ni gëlem gaawé ni mëna doxé kon loolu duur ay kilomètre yu ndaw té Mohamed néna sol saxu xam xam bi jarna sol dal yu wéñ doxé ko bam jeex nga am ko mba nga dé ci yoon yi kon xam xam bobu du tiaxan xam xam bobu du tiaxan ko bokut ak biñu jëmele jang alquran bi jaru sol dal yu wéñ jang alquran bi jaru dé ci parce que so ci dé duggu sawara ndax yalla la ko wax bari na ko tim alquran de ko jang alquran ngoy reub pour dougal ko sawar lolou yalla ko ki de julli munela julli ni koy def khurwa gëna tang ci safara ñom la ko dencal ki gëm muné suma amalo suma kafaro ki hem ci ngëm gëna wéddi parce que amul nangu té nango di jëriñ jël na ci ru bañ kon gëm ak nangu du ben ngëm bala wër nangu da koy matalé bu wé kon nangu modé taxa am cieur cieur la da nga am cieur ci sa bop da nga am cieur ci sa borom da nga am cieur bi la yalla sante pour nga jamo ndax so nango da nga xam sa bop ko xam sa bop am nga cieur ci sa bop ko xam sa borom am nga cieur ci yalla kep ku taw am tawhidu ilahiya la la yalla sante matal ngo te yalla daf ne so ma jamu wetal ma gis nga lolou nako nit ñi bakkal tawhid la yalla laaj wetal wetal billahi wallahi tallahi wetal ak julli du ben julli wetul koor du wet nataasa ka man tawet parce que soko jele faaw nga jox ko jam kon wet amu ca joxante la bu wet weru koor man tawet parce que dang ko limal ay fan ta dana am fo xamne dang fa nan fa la yam bu wet lepp luñ tej nak dotul wet fofa ñak la ak toxu ak jeex way du wet wet moy nga tok and ak dundu bu wet kon ñu ngay dalal jamm ci lan ci la ilaha illallah mom lañ am nak ñun ci lañu defar ku ne bu wé li nga engagé yi nak deug la lutax parce que islam su da dox ba ak ci tay jigen la jigen ko dundal toujours damaay wax ni jigen la wara ñëk engagé ag ci yalla ci ñepp nak
bu wet way goor mo wara gëna nangu secret mom secret bo am ta feñu fenn te di dund goora ko wara ñaka nangu parce que li yalla def ci ndigam li mu top ci kanam mu gënne ko ci baram mu top ci kanam mu nek ben jëm bu jog ne pocce te ngor na ni ci suma ndig la joge yow lolu ku ko ku teddul xalaat ko do nangu yalla sax lolu jar na nangul yalla ba de parce que lako jëlé ci sa ndig ba defal ko kanal ta defal ko fa ba matte yego metti wut neexut safut tangut seddu defu dara ta matna koku yow war na lay leer ne koku kay liggey ci bureau boba xam nga ne jogu fa modé deug légui nak kako jël ci katanam bolé ko katan ba jaralé ko ci sey cieur ba xey génné ko ta ay buntu na ci sey jëm ji té loola su di génn du jaawalé buntam kèn diko génné ci bakkan wala ci gemmeñ wala ci nopp wala ci démé kay douce man tane yalla xéréñ bu wér sétal loolu nga xamné dund la té du dé du neup du xassaw barké cheikh moussa lèr la soko tege defé ci mouchoir sax du xéñ soko defé ci toile du xéñ té pourtant su dé génn ab diir su waccé su dé dé xéñ kon ana yalla kon gor warna ñëkka nangu sékkar yalla jigen ñëkka nangu kemtanu yalla ci biiram parce que liñ dexañ ci sa biir mu dé mag ba toll ni kay leen ñu dé ko sentu mu xey jaar ci porte bu ndaw su dé génn dootu ci dél barka la ilaha illallah suy genn ci porte bobu doti ci del kako xati ba genné ko ca sepp ko de def ci mom ay lèr ak ay may bam xeyde waxu de la jëri war nga koy mëna nangu kon jigen mo wara ñaka yalla jigen la wara ñaka yim ci definam ci maqamam ba muti ko lolo yemon soxna khadija ba muhammad ne yalla rek mu ne deugal waaw yalla rek mu ne nangu da parce que man limay yek li genné ci man ak li da défer ci man deug kakoy def man gëm na né taggu ko tak man ñu wax mu né suma teggé nelaw mënu may lek bima juddo gul xam lu dé lek kon kima may katan nak lèr bama xamni li la di lek ni la ko wara lekke ko te bëb bu sét mang ci dé lek dé na kon kimaay défal lool ak kimaay téreul dama yëkëti té man gisumako kon koku mo dé kan lool la doon xalaat ba muhammad woté mu nangul ko kon lolou kenn ku ne war nakoy xalat kon dalal jamm ta xamne li nga wërsi mom nga wara wërsi mom la serigne touba wara wër mom la ñepp wara wër waccio nga ak yalla yi parce que lolou la yalla sant yow mi ma ragal demal nga outil wasila waxut nga demal outil serigne waxut demal outil julle demal outil wasila wa jahidu fi sabilillah ndax nga mëna jaayante ci tolu yalla bi kon tolu yalla bobu kenn du ci jaayante sa wasila jangale kato alquran nak du wasila koku serigne la parce que cheikh moussa ko waxone serigne defé ko ni la waxé ko ni waye sang xamé ko ni la waw tuddé ko ni xamé ko ni néna koku modé wasila kon so démé ba dégg xam xam bi nang ko ñew dañ lay dalal jamm ta xamné def nga lula war té adina lo ci mëna wër man ngay am lu né nak ci adina ci tirangaay adina waye tirangaay adina li tax wuru day jeex ki rek seen dëkk fan yi amna xew xew bu fo am bu doy war lolu kum titalu delawu nit ñi ci yalla sax xamu jëri boy bu tekki boy bu amon taxaway boy bu aveniram départ mu deki lu kenn xam lu yomb billahi lu metti parce que boy bu tollu won ci yakar hubbe ku bu wet de ci minute yu ndaw ana alal ja ana boya ana magasin ba ana lam doon woné ana moto ba ana day jogé ci dëkk bi légui matul 30 minutes ñu né la andi wo sa bop bokato ci adina légui ñu waxi sul la ci soufsi nga jéxal adina fifit dess digënté mom ak fam jëf nit ñi war nañ koy baxal ko xamné ku dem dootu ñew lañu fa yalla laaj billahi ñing ko ko yobul wala du sorti su fekke nak lañ wax du deug mom kon nañ bok ñun ñepp ba yalla te tok ci aduna rek ah waw moy deug ma ak sa ana nguruk adina ana president tay senegal waxuñ la du wati waxuñ ban wala de nguram fokal man na dese tiranga de way ngur mom jeexal na ko fumne tak anam lolo tax serigne touba ne bur bu dul bur yalla
han daga fo lek waaw waaw yalla rek yor nguur gu dul jeex way nguur gu dul nguuru yalla dana jeex deug la bu wer ak sa kon lolu rek war na am lu jangal nit ñi tay su fekke ay million lañu daw ak ay ki ki boole ay milliard ak palé ñu xeyna ko palé ba dem ci gën pourtant man na ñak milliard ah amna ñu fi japp di tej nga am milliard yo xamne ci natou nga ko yam foko jep fan kon li nga jëm ci le nga jël ci lo wara jël ci la parce que nit nga bul japp ni jigen nga bul japp ni ki gor la dede jappal ni nit la yalla nit la accordé accordé wu waccu way nit parce que waccu way man tayam wé waccu way man tayam fenn yalla sax bim bindé garab yi def yi dafa ndjol yi gatt yi touti yi reuy non la yalla ëndé adina motax waccu way duñ ci tollo mais secret nak dañ cey tollo wé kon nit nit kessé la nit du gor du jigen nit maqama yalla bu ne ci adunaam la maqama yalla bu ne ci alakhirab la maqama yalla bu koy fekk ci bopam la way du bind yalla su doon bind ni du hatte parce que ku deedu nda hatte kono nit su dehe du dem fen tous way jëm jëm ko duggal moy magget moy yaqku way kece dekk lay rocci yobbu moy deug nit ñi buñ dox auto bu accident woon na rek do wax chauffeur ba accident na auto ba ngay wax wala de auto ba accident duñ dem laaji ko lutax ñu japp sa vol bi accident nan ko kay de tej kesso ka def lu ne do dem tej auto bi kay gannaaw dag ne auto bi accident kay lo ci tuumal kene nit du auto wala de yalla yi non la mel kon suñu jëm yi dafa melni auto bi ak sa vol bi billahi wallahi tallahi su defé accident duñ ko laaj sa vol ba lañuy laaj gis nga jëm ji ku ci dugg am accident riré sa borom billahi so ëllë dé nga xamné lañu ko jëm ji yaay am problème de yaw la yalla rocci na la kay waaw nga nan ay jëm ji la doon def mu ne la diri kay waaw bu wé xam nga lutax parce que auto amul permis auto ba adina tukki han auto do am permis conduire mok ci ko su xamu waaw bu wé auto do passer permis pourtant ci lañoy passer permis waye auto mom passer wul permis kay so auto don passer permis kon camion yi duñ dem xam nga lutax parce que kenn du ci passer permis kenn du ko passer ci car yi kenn du ko passer ci yeneen yi auto yi ñaaw ta bon ci lañoy dem passement permis est ce que kon du yoy de don auto original ah waaw legui nga xol tay tam nga xol bis ni mu toll ak auto bi ñuy defé passement permis ba nga mëna am sa ñu dugg ci jëmm bis bobu da ko dawal setal auto bobu niko bis bi uppe voleur ak nim ko gëné ak nim ko uppe mais dara su donalo nak auto bu ñak fay defale bis do am jëri wala de motaxi denci yalla yalla fa moy denci mbiram so xafé rek ñak barka la ilaha illallah lolo tax mu dencion ko ci serigne touba mu melni ku ñak fay da bayam tollu ci maqama bis ponkal lol waaw waaw mu wé way billahi su donalo nak serigne bamba bayyi serigne touba mamor antasari safara direct est ce que du fa dugg sa ko forcer mu ñam touti ay neexu ta wax nak waye forcer mu ñam de ko dañ ko ñamal ñamalat ko kay dor ko duggal aljana wala ñu ñamal ko safar aljana ñamalat ko ne ko acca la dalon adama waaw parce que dafa riré won domam wër bayyi mohammed dafa riré won domam te mu nga safara ci liñu yalla wax fekke wax yalla la mom abo la xam mom kenn duko jiti safara waaw legi ki ngenté gën gi mi def yar ko protéger ko ba ma 40 ans mu wote ben secret nga lankal ko rek yalla halak la ci ba duggal ci safara gën gi mi def kon est ce que gëm gën gi mi def ci mom bax ah comme niko nit ñi gëmé fu mel lo wax ñu ni mohammed sallalahu alayhi wasallam mohammed sallalahu mel ni ku dégé té mohammed du mossa sallalahu billahi wallahi tallahi nitu mohammed ka moy sallalahu parce que moy jokk ak yalla way jëmi mohammed bi ñu gëm ca makka mu am ndé ak bay du mossa jokk ak yalla koku amu tay jokk ak yalla koku adina la ko yalla jokkale ak ay mbind ak ay matière té lolu du mossa dëkk lolu dajé la day tass way du dëkk nit ci bopam lay am yalla dëkk ci dundam dëkkale ak yalla bu wét nit la wax ci dundam lay dëkk mëna dëkkale ak boromam
waye su nexe ci jëmam ji dekk fi fi dajé la billahi wallahi tallahi ha sal yawmu yawmu jumaati bis bo ci tabé tabbi nga ci mbolo waaw waaw fantasiro fil ardi takale ko nga ak suuf ci na wattaqu fadlallahi parce que la yalla bind tam gënal ko ca nga ne waaw waaw bu wet ta yalla ko wax isa nodi salati min yawmi jumaati ñu fogné aljuma bi la deere isa goga sakara la parce que isa la bu wet nodi salati nodi ak dox du ben nuri ya la wax ñu aj la ci leer gogou sala nga jox ko ak yalla fantasiro dana la takale ak ard lepp lu soufey wattaqo dana la bolé fadlallahi la gënal yalla waaw moy deug te la gënal yalla sa bop la kon nit na dem wëri bopam kon nak so diké wër ci ko ñu lay dalal jamm li lay sekk ak sama te yeneñ ko nak billahi wallahi qama fen de mais jamono bi ñu tollu la sen mam doon yëngal de ko jundi nit ñi lol la fi jele te billahi mo de deug yow lima la xam nga forga ci touti parce que xamone ngeen mam bo xamne li rek la doon wax ni way nak comme xamone na xamutone digalu joxe ko way amone na yeg yegu ak dund ko xamne li lo am la way nak dañuy wax ne yalla man na koy jox nit way daf koy tej duko jox digal ba way nak dana ko jinjir nit ñi xamal len ne nak lol lu de ñew la lol man lay xey feñ ci sen kanam waye su feñe nangu jëlen ko mo de jëri fum ne ni sen mam bobu ñeppam ko xamem de ko yëm te ken jëriñu wul lam yoro kum ko xama ken mais dal nako juñu nako ba xeli nangu ko juñu ko ba yeg yi adapté ci mais amu ndigalu joxe ko lool la fi sama fëgg ci ñu jox ko ko bu wëp te yeenañ ko nak bam yew bu wëp kon so diké nangu ci ko dañ lay wax jël si nga sa wal jël si nga la wara am jël si nga lo bokk jël si nga lu lay jëriñ fi ak fañ jëm bu wër du lenen nak luddul taqwa la ilaha illallah bu wër kon ñu la ci dalal jamm da wax baylatif jëre jëfitam parce que tay dalen ko sant lu yaatu tay tey ko ak fukki loxo gis nga yalla kam kala dimbalé tay ci jamono bi ñu tollu kala dimbalé ba tek la ci buntu mucc ha koko dur sa non dur sa lenen koku soy wër kula bëgg kula yéene jamm kula yéene lu kamal lu set wetch leer nañi lo amul ben sik jappal li de gis na serigne touba binduko wër kon lolu su demé ba yalla duggal ko ci sen famille bi duggal ko ci sen djudd la sen mam don wax mom mu djel ko dik man len koy wax wala mu djinj len ko ba ngeen nangou ko djel njeriñ ba ta sen mam li rek la bëggol billahi su sañu nit ñi ñepp de dund lam don dund parce que lam don dund modé jamm ta jamm ci la ñepp xaj lam don dund modé yaatu ta plaak bu yaatu ci la bu xante dul am lam don dund modé mat lu mat do tor ci ragal manki parce que matna lam don dund lu kowe la lu kowe do to ci ragal yaqku parce que lepp lu ne ci suuf ci maxe wala nga nepp waye li ne ci kaw du maxe du nepp bu wet garab bara moy maxe dafa daan bara moy day daan xobu garab sax bara fe nepp wala mu de yaqku dafa daan waye fi ngi mu ci kaw garab dara ko dul wok kon la ne ci kaw lu mat lola la len yene won bu wet kon nak ñu lay wax dalal jamm kontan nañ hit ci jël ci biñ ko jël ci parce que ya oulé albab ba yalla doon wax dañ ci bokk té yeen borom xali waaw yow mi ma gëm ta ragal ma yitu ci wasila kon sa ngëm wërna sa ragal wërna parce que outi nga wasila na nangu nga ma xam wasila nak so fa démé julli nekk fa koor nekk fa nat afrika nekk fa dara nekk fa wasila da lay jël yow ci sa bop yow mi yalla tan te nga gënal ko ta doy ta mat ci mom yow lay jël bolé la ak yalla mi du jeex waaw bu wër parce que kullu man halayha fani wa yaqa wa rabbika sul jalali wal ikram lo fi gis dana faddu bam dess ñu dess ci jëm yalla wa yaqa wa rabbika lañ wax kudul ka lu dul ka dess ci jëm yalla koku rek moy dess kon dañ la wone la jëm yalla mo di dess jëm yalla jojo nak mëno ca dess yab lu dul sul jalali lu dul nga dem ñu tek la ca leer gu koy ga wal ikram nga am tiranga bo xamne dotul am dag lolo tax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim khayril maghdubi khayril maghdubi dag hamatu ja waaw waaw khayri mun yiw bobu maghdubi lu sax dak la way wala dalina nak yang koy amé fagn koy talalé amin nga dem nangou jiko soko nangou rek am lu dul jeex kon soko nangou sé dañ lay wax jere jeuf
dalal jamm contane nañ trop ah su maté ci yow ñu nangul la wala so dé dem xalaataat ko ba légui ñu nangul la parce que ñew ñew ci señ bi fekk mu sol pantalon ci ci Sénégal ba nga ñu gëñu wone du téri du téri ci tayki parce que señ bamba bi dé mom da nga ñew fekk da nga ñew sa fekk ma sol kelot dé suma yonne deful bari top taw ma len sax ay affaire bi yalla la affaire bi du xuti xuti gis nga gëm yalla heure bo ci dugalé hadina rek mu sonal la na nit ñi baye xel lool gis nga gëm yalla heure bo ci dugalé hadina mu sonal la gis nga heure bo ci dugalé alakhirah mu tital la dama ko wax ben way dem mu ne ma det señ manako malako wax gem yalla heure bo ci dugale adina sonal la heure bo ci xalaté alakhirah tital na mu ne ma lutam manako parce que da ngay tit safara da bëgg aljana te lool dara du ci jamu yalla kon so de jamu yalla ji da nga nan yalla na ma yalla dugal aljana ñak nga man ko de jamu yalla nan yalla nañu yalla may bopam deggaguma te yow yalla mo dul jeex nga day ñaan aljana lu toll ni jamu yow jamu yalla lañ wax waxuñ jamu aljana waxuñ jamu safar jamu yalla yow nga dem bané jamu yalla ngay def dañ ñaan aljana yow ken gënul la gatt xal yow da nga mort sax wax deug yow lu toll ni yalla nga téggé ko tégné la dañ ñaan aljana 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 ku mort koy bëgg man ma wax lool safara ku ñak fayda lay tital ah waaw yow yalla tanal la bopam ba paré né la lima bindi ma ya ci gën yow nga dé ragal safara kana ken gënul lay def xam nga nit lu koy lox deug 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 nit lu koy mbugal du safara du aljana nit su réré yalla bopam koy mbugal barké cheikh moussa mbugal ak lak du ben dé yalla lakut fi ken kon mu dof waaw yalla kon amul ben fula yalla day mbugal bu wet motax cheikh moussa non mbugalam yalla balen ko xam tax ñu ne lutam ne do ko xam waye li ñoo lak kay dang ko xamé wala dé da lak bo gis xam na ñor na wala xam na kay kon lak fa yag su dé loolu rek lañu yalla lak ñu ñor wala ñu xam jeex na dootuñ ko yépp waaw waaw ñu muñ ko dir bobu la nga yuxu mok loxo bu dé météem su bënné sét rek nak ñu muñ bu nekk ci bula cang cang tous waaw billah wallahi te képp ku fay yaakar aljana kenn gënu lay mot mo am yaw nit ñi dem dé wuti dépense nga dem né man fukki dërëm doyna ma dépense ya do fi ngay tassé jawale tassé ben doomu orange ina ñaata la ñu ne fukki dërëm nga jëndé ko te jëm mars so agge so lambé sa poste lo jëndati tous aljana non la mel du da nañ ko ba bu wet serigne touba daf ne rafaqani ila jinani lay bu nang mukk ñu yobbu ñu aljana nañu yobbu ci yalla fu yalla nekkul buñ fa dum rafaqani lil jinani lay bi ka wala ilaha illallah bokut ak ilal duqul yal janna lil jinani lay moy nañ dem fekk yalla ci place am bu wet kon lola kep ku ko deg te nangu koy war nga koy outil ba xam ko kon ñu lay dalal jamm xam xam ngaay wari nak mu ngi fi xam na sa ciukel bi bax na lo way ñun de suñu bo ak as occasion la way acca ñu lay dalal jamm du matna matna bu baax acca bismillah waaw so ma may ma am lu mala laaj rek ba da nga bëgg yalla question yu soof la nak yu ñak xorom way bax na de bi ci ñak ba da nga bëgg yalla ba da nga fonk sa bop ba da nga gëm deug waaw ñett yi mo may bolé talib bi deglu li ma la wax bu baax bëggal yalla fonkal sa bop gëmal deug xam nga lutax lo bëgg mu jaral la té yalla da fa wara jaral ku ne parce que moñu xamé fi moñu amé fañ jëm té mo xey ci ñun moy gonté ci ñun té ñun dafa la buñ ko dara parce que jaamu yalla gi ñu sant yëgal ak xamné yalla xamu ci dara su fekké ñun la koy fay lu ci def ah kon nak yalla dañ ko wara bëgg nit da fa wara fonk bopam xamul ta so fonk sa bop da nga yakar ne yonent la gën day wala mo la gën bay wala mo la gën terel wala mo la gën tuddu wala mo la gën adina ta ben adina bi ya am fure wacc gënan ta amu ci wala de tuddu ben la ci am amul ñaar ak ñett kon tan amu ca yewi do ci amé ñaar do ci amé ñett ben bi la yalla jaglen ca nga xem ci fini wala de akasa serigne gënul la ndey gënul la bay yonent gënul ñu fi ndey gënul ñu fi bay moy deug ki ñu yoni gënul ñu ndey gënul ñu bay ñaar la la wax nak yonent ci bopam la gënul ñu ndey gënul ñu bay
ki yoni gënul la ndey gënul la bay xam nga lutax lañ lay yoni ci bitik ba moy ataya ba so démé amna toile buñ ko laxas wala dé lola denc la lola bay la ci mom parce que fala baye ko jëri way xott gën ko tal lolu yaay la parce que mom ci lañ ko mëna protéger mu mëna yaatu ci réew mu wala dé mais yoy gënal taamu ci wala dé xam nga lu ci am moy ñëriñ ba ca né ka ca jot mo gën ko ko la gën ci mom waaw waaw ba nga jënd ci boutique ba tangal ko naan bo bo gën ci yow ngeenel nga xamé wala dé non la adina mel lolo tax man la fonkal sa bok ta xamné mohammed ak adama musa ak seigne bamba cheikh musa ñepp ci yow kenn gënul la ndé ak bay li la nit wara gëm bu wé kenn gënul la jëm kenn gënul la ru kenn gënul la fi xol kenn gënul la fi melo serigne touba loxo yi la yoron mohammed loxo yi la yoron beut yi la yoron xamul soppé ko duñ malaika duñ jinné duñ saytane mo am doom adama lañ comme ñun lolu nañ ko gëm ta nanguko bu wé lolu tax mané la fonkal sa bop la ca dess moy gëmal deug sëngëm gi soko téggé ci deug gëm lenen mu perte lolu yow té lu tollu ni ngëm warta perte lo nit ndax ngëm ñu ta koy doxal su doonu lo nak nit du dox kon ngëm ñu ta ko mom li nga mom nak su démé ba lor la ya ko tay té ngëm ñu ta ko hopu ngëm ñu ta ko ñak yaak nit la won yalla ñun ak yalla la won demb te gëmuñu ko tapuñu ko te jakar lo xona ñok mom mu wax ñu tontu ko waaw waaw te bobu gëmuñ ko fen alastu bi rabbikum du ngam nangula waaw waaw bu wet bobu fu amana billahi ne bobu fu gëm yalla ne bobu fu atiyon la atiyon rasul ne bobu fan lañu topé yalla ak leer ga rasulillahi tewu ca top tewu ca ngëm tewu ca nangu ak tewa ca ak nek fahmun barke serigne touba dañu nangoon ci kanam yalla nek ak mom gisuñ keneen giso sa jëm ji giso sa bakkan giso sa melo giso sa tour giso dara te togon nga ci kanam yalla parce que ala subira rabbikum qalo balle ci nga bok kenn duko dindi ñun ñoo duggal suñu bok ne nit ñi ñepp waxon qalo balle ñepp lañ wax de waye dede ñi dañoon qalo ñi ne balle mo xam nak qalo ak balle hafa neewon ñi dañoon qalo ñi ne balle xalo nak ñe ca ne ba legi ñu ngi ci ay xala rasulullah xala law fen rek xalo ga mom ñe ca togon feni kese duñ mo sa don balle parce que ki jang téré bi ne ca xala soko waxe balle nangulal yalla mu bay parce que du nangu deug koku ci xalo la ne way kep ku non balle da nga huti deug parce que fofa nangula du wax motax ñu ne nangu jël na ci ru bañ wala de kon xalo ga bañ la balle ga nangula bué alasu lolu secret la yalla fegol alasu gogo mo jur allah hu ga mo andi ho ak yalla aga mo andi allah motax yalla bolé ko na alasu motax ñun biñu wacce fi yalla lolu lañu ñëkk tektalé allah nuru sama wati wal ardi wa ma baynuma parce que dafa yaakaane su la ko tektalé fi nga wacce fu leer fi ci aduna dang ko téla comprendre motax mu ne la allah nuru sama wati wal ardi ma baynuma lolou yalla ñuko wax ngir tekkal parce que lutax ala subhanahu rabbikum qalo balé kon lolou ñett yoy su dajé ci yow ñu nangula matna mba do ko falsifier rek ah da ngeen ci gaaw da ngeen gaaw dem na xaru ma chambar kon fi amu chambar de fi kay ciap la am ciap rek ba screen ba mu def amu chambar de lolou tam na la fa laaj matna bu baax madda bu yott acha bismillah da nga wax joxna la sama bop ngir nga agale ma ci yalla seri da barke sa barke ma nangul nañ la yalla yalla nangul la yalla islam nangul la yalla la ilaha illallah nangul la yalla defal la ci ndam yalla defal la ci tiranga yalla ubbi la ci yalla ubbi la ci sa ru ubbi la ci sa xol ubbi la ci sa dundu ubbi la ci sa maqam ubbi la ci sa maté te téla ci koy bu wéré wéré wér ba sa dara bu mu soufé ci katanu borom baax ci doole la ilaha illallah barke yonent barke qadimu rasul barke cheikh ahmed tidiane di nouri cheikh moussa di barakati cheikh ibrahim fall ñu lay jox la ilaha illallah téréwuñ la julli téréwuñ la wor su la nexé def ko lérna man nak defuma ko bay fall la pour mu lér man mom suma la sété wér ko dama añ ba def faax
so ci amé kër sa ya xam so ci amul kër suma ñew sax sa kër wër ko mbur la dé tay ci mbéd ñu né wacc ci auto bi ngab mburu bi da ko mat nit ñi nan a señ ba xor bobu la lay may bu tang jël nak soye bo préparé wala dé kon téel ñu la ilaha illallah lañ da cey tégal moy bal togn xamna né du sa mbir bal fayanto du sa mbir bul xaccio soko mané waaw la ngay xaccio sék ak nit lang ca mom su féké ya ko ca mom lolou du xaccio lolou am fulay jot la nga mom la wala dit kon lolou mom du xaccio wër bul fayanto yi parce que fayanto képp ku koy def sa xol bi la ca né dafa sétu té ku def fayanto do te ndax yalla man nay may nit lum la may ta nga tassé mu soxor ta ñak yermandé so fayanto mom lor la kon inala ma sabina mu ñëgël yalla ko wax gor ku ñoy hoté hoxé gor nga bok ci ya nit nga bok ci li ñoo wax nit ñeppay gor nit moy gor nit moy gor bokul ak jam nit moy gor jamu yalla jam lay am té jam bobu so waxé rek ñu né jam ab yalla la mais duñ wax jam day goré nit day goré lool la olof da wax fi nit day goré lool rek day dégg mais lutax duñ wax jam day goré doom adama day goré dédé nit day goré lañ wax nit kon ngor ci nit lay né bu wépp kon nak lool goré nak soko défé do xaccio do togn bu wépp parce que du dara mais lool am fulle ci sa bop la ñaka togn lool am fulle ci sa bop la bu wépp surtout jamono bi ñu toll bul dugg ci fitna fo fekk fitna gennal la ilaha illallah nga lacc nak ma jox lako man ta and fitna wala de man ta andati khalat teud de khalat lu ñaaw wala nga de khalat lu bon wala nga de khalat lu de yak dede yoy yeb dang koy dégager so teude khalatal sa bop khalatal sa borom khalatal lu lay jëri khalatal lo meuna bok ak nit ñi abadan parce que gor yalla nga ci nga jëm ci yoonu yalla nga de départ ba du neex il faut mu and ak muñ sabru ilahiyya motax yalla ne ki jog jëm ci ci man na and ak muñ ndax lutax ku tak jëm ci yalla setan tak top la li la cheikh musa waxon man na lay diké nu ne nak ñu ne lan mu ne man lay dik rofu ci sa xel mi wala mu dik rofu ci sa yeg yeg suko fofu té mu genn rofu ci sa yaay suko té mu rofu ji ci sa bay suko té mu rofu ci say xarit suko té mu genn rofu ci say dekkando suko dekkando ya té mu genn rofu ci mbedd mi lu ne ñu la ko yak lu ne la ñu la ko tumal pour rofu ci sa xel mi yow nga bañ de xalaat li lay jëri ñew dégg dégager lepp de yek sa digënté ak sa borom té té la ilaha illallah mom la la jox amul guddé amul bëcëk amul suba amul ngol yeen jigen ñi nak da ngeen koy téyé sariha dik ne su ngeen gisé mbax waru leena jaamu yalla mako téppi ayé bobu du dëgg waw bu wër fum leen su ngeen su nit su gisé mbon na wara jaamu yalla a wana de gal a mbax ak mbon fi nek légui ñu ne yow so gisé bax waru la jaamu yalla sariha de doomi xaj légui loolu luñ wara wax suñ gisé mbon jaamu yalla mo de jaamu yalla gudul bax kay ko ah jaamu yalla baxna lañ wax baxna legi ñu neena so gisee mbax do ko def te li ngeen de gis du mbot mbax la billahi wallahi tallahi ku bax lool la nit jigen gis nga jaar ci ñew waaw waaw ku bax la wax lool la jigen gis mu jaar ci ñew ta barka qadimu rasulullah la wax lool la ka ca jaar du mosa bon mbon fam lay fekk du fa ngay jaar waaw waaw li du bon xam nga lutax amul secret fen amul secret wor amul secret kanyan amul secret qiro amul secret ngayo amul secret dara mom dafa nek rek waaw lola nak yow fam joge nga ne baxu ku soko gisee waru la jamu yalla te yalla dafa binde ku koy jam yalla mom cheikh luko bala binde da nga def lol wala de yow legi nga ne so lolou la yalla de defere mom soko gisee waru la jamu yalla da ne ñaan yalla yalla jaarale ci doom tay doom de jamu yalla te yalla ne la wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun han wama mangi and ak yow khalaqtu fama la sosé khalaqtu bob fa yalla sosé jëm la wawa insa la ak jinn bu wet parce que fofa soppé ku lay doon ba doon doom adam te jinn day soppé ko te fofa dana soppé ku ndox dana soppé ku siru bob ba paré ñew ci lèr doora ñew ci ndox doora genn nek dérak
dora joge ci dere nek lumbu dora joge ci lumbu nek ay cieur kon koku lim soppeku nonu jinne la waaw waaw bu wer te su re def tepp do nek dom adam rek ñu tuddé ko insan dom adam bi kon wama khalaqtu jinna wal insa illa liyabuduni ay bu jinne ak insa maté nak ñu ne ko waye dom adam mu ne illa ka cey gem nak moy nit yaqbuduni jamu rek kay tax illa liyabuduni ka cey gem ci mom jamu rek na nit ñi deglu le illa ka cey gem yaqbuduni mom jamu rek motax yalla ni binduma la yow nit lu dul nga jamu gis nga wa yalla bindul ni dede fama la bindal jamo fa lu dul nga jamu ma mo am suko defé na tay tank ak loxo ak beuter nop manam cieur yi ñom seen dund ñu ngi cey japplanté duñ ci waranté mukk barké cheikh moussa bi nga xeyé de dem marché tank nanguna and ak beut ak kal ak loxo ak katam ak xalaat ak jëf yi ño and seen dund bi man ñom bañ def ko ci bol tim ko wa mo de deug té luñ ko tim barké cheikh moussa ñett rek ka cay dem moy loxo ak kal ak gemé ñett yi rek ka koy sékk na loxo kal gemé heure bu mu fessé xel ma rek nga ni sourna bu mu génné ci xel ma rek nga jox sourna wala dé parce que ki da lek na neex na ba ci kanam nga na safatu ma dara neexa jeex neexa jeex rek way téréwul mu nga neex waaw waaw way neexa jeex ci yow heure la kot la wala dé waaw gannaaw nak suñu jëm yi ñom lañu dundé ñom ñoko mëna sékk té gën ñoy bari ba défer ko ba tim ko han wax deug yalla ñepp ñu lek ko ñepp bok jeriñu xiro amu ca rawati na nak nit kon nit ni mu doone kenn jaamu yalla de kenn lañ koy jaamo de len deug ñoñu bari wuñ parce que nit heure bu mu dawe dem ci yalla ñak na yalla ay def yalla heure bu mu dawe dik ci nit yalla jeex na ci nit yalla ni heure buñ dawe tawé tassé ci tawi ñom ñepp ci tawi lañu né waaw parce que tawi mo né kennal yalla wala ci loolu lañ wax kon nak ñu ngi lay jox la ilaha illallah da la wax né inna fatahna laka fatan mubina ba yalla waxon yonent yalla muhammad mo nga wërsi dama ñu ubbi la ubbi mu bir li yaghfira allah laka ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar li tax nak ñu upp bonafis muhammad ci jaamu yalla ñun mo né amuñ bakari ñak amuñ bakari mujj wala de mang cey joko ben oustad dem mune mo mohammed maneko mo hopp bakkar ku yalla bind mune mo lutax maneko man nu ngeen def bané moy gën gi mbindef jaxal na mune ma lo bëgg wax maneko dafa bari bakkar bop mune ma ndam yow maneko aj ya yi waxumako di yalla yalla ko ne mala jéggal sa bakkar ñëk ak sa bakkar muñ ana bakkar ñëk ya fum néw bakkar muñ yi fum né té mom mu ngi ci aduna bi ñun té fi bakkar nga fi kon am na ñetti bakkar ada mahmoud bakari ñaka yu mujj mune mo mané ko sisa amuko musa amuko daouda amuko serigne touba amuko alhaji malik amuko cheikh tidiane amuko kenn amuko ñun ñi kenn amu yu ñaka yu mujj mune ma deugal mané ko ku yalla bind ci kawsu ba yalla dara bind ba leg mohammed mi ngeen gem mo ci upp bakkar lu mu don def mune ma mané ko mune ma deug deug nak alquran lako wax de mané ko yeuf du ngeen yow mune ma ndiam nit ñi ñu ngi xalaal li nga me fañ ko ñëmaw mune ko me ragal deug ha ragal deug te mu def preuve lu leer amu ragal di wala de wa legi mohammed man na upp bakkar ci addu li ma lay wax ni xalaat ko billahi na dalé ci adama ba fiñ tollu ni ko xam bakkar ñaka yu mujj amu fi wala de xala yalla waxuto nak ñom adama lutax yalla di vérifier bakkar ba ñew ba ci mohammed ne ko yow xam nga ñaar bu ñaka bu mujj ta xamna bu ng ko fek bu ñak ba du reere yalla bu mujj bi du ñak jaamu yalla wala de mais bi ng ko fek mo mbal la kuma xamun mëno ma jaamu kay fek nako ci mo han ah waaw waaw ba ñak xam gogo nak du bakkar bu ñak te bu mujj te bo bakkar la musaf dal bakkar ak daw yu metti de laqutu fu ni mu dugg fa ñu naan mohammed te ñu gën gëru ñu fa barke cheikh moussa ay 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 waaw waaw mo de deug dañ ko hormal nak parce que jambar la lego oustad bi da mané ko nak jambar la ngandam ponkal mu ne mo am mu firé wa jambar la de mané ko ay tapel la mu ne ma i ya nga mané ko waaw wax na deug di mom da don daw rek de daw de dugg ci khuntiyé
yeen xissa bobu biñ koy reddal Muhammad xama lutax ñu redd ko bari na yo xamne ñu ko koy waxal jaadu billahi wallahi tallahi lool warñ ko wona parce que dañ fogon ne adina duñ dem bam découvrir li bam leer ci xel ni ñu xamne deug yow yonent daw non ba dugg ci kuntu garab pi tax ak jargo ar ana yalla mune ma la mané ko yene ko tekkuna ma len duggon mo kan Ababakar ba jan mat fa Ababakar wa legi yow and ak yonenté dugg ci kuntu garab ne ya ngay recc recc jan fekk fa sa sabo ba mat ko yow waru lay ti genn ci kunu mi ne yalla ko mandi bo ah ah wala deug di yow jargo ne fi tax dik yow fem yow fi tax tagam ñum yagge han naka la fa ne kon Muhammad ñaata bis la def ci kiba ci kunu wa xawna ge ngalaw fekkul ko fa dara fekkul ko fa mu neub lu mu do neub munema non ya ko dakko maneko non muna maneko ay xana gamul yalla munema de gam na yalla maneko kon wulu ko wawa munela maneko serigne touba ki gam yalla wulu ko han def non yalla bolema ak sumay non billahi wallahi tallahi mangé ñaan yalla yalla bolema ak non yi moko ñaanu wa legi ki da ñaan non ak ki ñaanu non non dik mu daw ku ci gëna hol yalla ki daf leen ne fu ngeen ma yobbu fu yalla nekk da ngeen ma gagne way feer yeen ak ma yobbu fu yalla ne da ngeen ma dello ci kon kaddu ga deugal wala de wa legi Muhammad mom fañ ko doon yobbu xala fa bëgg la yalla nekk ba suñu waxe mané ne pitax yi ci lañ do ci lañ doxé dé ar bi ar Mohamed dégg lu limala amna pitax yo xamné suñu maté dëgg dafa am heure bu ñuy sax guddi limala wax ni kuy fanan biti wala nga dé guddé dang koy dégg pitax yoy duñ heure duñ sax sa xaji guddi amna ñetti kaddu yu ñu wax ci fofu la déparé ba fiñ top waw parce que pitax yoy ñoo doon wané kaddu gogu mo doon wané laqku kat bi kon ñu lay jox la ilaha illallah wër da la ko joxe nak nako serigne bamba joxe won mam cheikh ibrahima fall ñu la koy joxe nako jibril joxe mohammed moy la ilaha illallah boone xam ko ak xam sa bop parce que iqra bi ismi rabbika tudal sa turu borom way iqra wa rabbuka xamal ki de sa borom al akramu parce que moy tax nga am sa tiranga allasi yawmuhu halama xamal bil qalam nek gi nga nek ci liñ bind kon bokut ak yow nit bokut ak jëmam ji bind motax mu ne ko allasi yaw nit halama yaw ya de xam bil qalam ci bind mi nga ne halamal insan ya de xam itam dom adama malam yahlam ta xam ne dom adama mom xamul xam xam xamul xam yaw nit ya am xam xam ta yaay place xam mais dom adama amul xam xam sa beut bi do am xam xam sa nopp bi du ko am sa tank bi du ko am sa lox bi du ko am yaw man ne ci bir ya de dox say xam xam yaw mo de dox ci leer yi parce que li do xam xam li leer la mais xam xam ba mu ci nit ka way leer ka ngay doxé ci ciir ya barka la ilaha illallah li alimata alimit naka mu ngok tay degol dox alimentation en nom de alimentation la na toy bobé mako waxé dul ci ma yor def li manam yi ni ay alimentation la way du ñun biiré mais famu joggé nak fofa la xam xam ba dé motax halama yow ya dé xam al inzal nga xamné doomu adama mom li yalla bind muy ciir malam yahlam xamu dara gis nga alquran nim ko leralé kon yew itam lolou lañ wax lila fi indi ak lila taxa jox du ciiri la indi li matériel la dang cey dugg ñew wër matériel la bo xamné yalla kum ci wacce nga hoyji ko tax du nga hoyji adina parce que yalla balam lay wacce fi hoyji nga adina ba par bi ñew na ci aduna ba par kon yalla dotul hon nit ki do ko ho fim nekkal fim qasba hak ci wo ka amatul wote ñewal kay ku fi neew way ki tokay do to ko wax ñew xana defarul kay way ñewal diri kon yalla xoxu mu fi ci xoxu jëm ji ci aduna xoxu ñu ci aduna diri jëm la fi woon adina adina fi wo jëm mbind fi woxe mbind ñew wuy ci mbind mu jël tanef ba pare yebal ko mom mu doora ñew wuy ci yalla fi parce que yalla mo ne ma sayir te yalla bam nan ma sayir yun sayir wogu wala de tagat mbindam wacce ko fi mu and ak yalla nek sayru ñun dikko guñ
kon nit na baye xel na ci batin la ci secret la joge ñew ci secret la joge delu motax su delu kenn duko yek waye ki fi ñew ci leer heure bu mu joge heure bu moy delu ñepp yek barke cheikh moussa ndax bi mu dikke ñepp ko yek waye nit ki dik dug ci suñu jëm yi ñun ñi kenn ku ci ne li xam ci yow xam xam ak yegeg ak leer ba defar sa aduna wara defar sa alakhir wallahi bi mu ñew ci jëm ji do ko fatale kenn duko fatale motay suñu genn kenn duko fatale modé ki re nelaw do xam ki de genn kan la bu be waaw waaw dafa am tiabi bo xamne auto bi fe dugalo tiabi ji tal moteur bi du yebbu pourtant dew xam nga lutax mais leru carte dugu jëm ji su borom tege de nelaw dewu way leru carte na ñew bu be ta leru carte modé and ak yëngatu yëngatu moy and ak jëf bu be kon nak ñu ngi lay jox la ilaha illallah bu be nga japp ci saxoko gudde ak becc terehuma la bali terehuma la setané football terehuma la dem stade terehuma la dem setti dara tous fi aduna la ñoko mom mohammed sax doxal na mbiram mo de deug parce que dañ ne doxal na mbune ba paré man ta ñak ñun terehu ndul gëré ñun xam nga liñ gëm moy fonkal sa bop gëmal sa bop la ca dess aduna la walu aduna nak yeungatuk adina lepp ci nga bok parce que yalla la ko teralé musique yeb lima wax gaay su fekke aduna nañ ñuko tektalé fofa suñu hebo gor gor lu fi ay furi banana la ay pomak ay tandarma ñu nan musique yow melni fañ tof yow fi so bëgge def musique ñu ne la haram tan ñu ne aduna so démé ñu musique la yow nit ñi li ñoo wax ñu ngi koy xalat ha fi ñu ne sabar baxu ndend baxu tay yonent yalla mohammed poje ko jurom ñaari asama doomi arab kon est ce mo wax baxu ah waw legi ñu ne ba moy rajan dañ ko misigal sabar ak ama rekkal ko junjugi sa asaman sabaral ko misigal ko ba pare dor ko dor ko yubbi ah legi ñu wacc fi gem ko ñu ne misig baxu sabar baxu junjung baxu gis nga yalla gis nga junjung ye rekkalon mohammed ci makama bobu le serigne touba taxaw defer boursine parce que boursine da do rek ay djundji waaw mu defer ko ci la ilaha illallah ta bahu djundjum ya bahu sangara sa mu ngay sey ak soxnam ta takku ci farata fi yalla ak sunna ci mohammed te serigne touba ne remona ko ta dew ta barke serigne bamba boursine su ne say ya ko gëna set biti mako gëna set biti ki ko gëna set biti parce que ñun gëm nañ yalla ak yonent boursine gëmul yalla gëmul yonent ba bi muy de dafa gëmon deug deug na doon dund serigne touba taxaw ci deug reum ko ba pare siexal ko mu am magal serigne touba am magal mam diara am magal te magalu boursine magal serigne touba la waaw magalu boursine moy magalu serigne touba magalu mam diara moy magalu jeuf jeuf ju yalla nangu moy magalu mam diara mais magalu boursine moy magal serigne touba magalam moy fay ci yalla magalam la wax modé am ci yalla lu kenn am parce que mom rek la mossa deg ci aduna mu ñew ne dana bessal islam mohammed bessalul islam daf ko samp bu be mohammed la wax bessalul islam fet daf ko ji rek way serigne touba ko bessal moko kon est-ce que islam yonenti setalon nako est-ce que islam mohammed setalon nako kon mohammed daf ko samp way setalako mohammed serigne touba ko bessal dana bessal islam comme nako mohammed rasoulallah don defé ca makka la wax khaddu dam deret du tour billahi wallahi tallahi yoonu mourid suko serigne touba sosé won ci julé kor ak natta asaka ma weddiko kon ma xamné xoté wu islam fenn day wax mom parce que islam bako mohammed de wote ci makka julli bokul kor bokul natta asaka bokul kaaba bokul juma bokul jakka bokul kon su mam cheikh ibrahim fall dikuton islam du mossa bes loloy deug ha loloy deug yar kon nak su ne dana besal islam mu wax ko cheikh rafal dik mu tek ko ci bop nit ñi ne moy babil muridin kep ko nam moy sa buntu bu murid nak dina na ñaar la bim accé ci serigne touba muridullah la bambo nañ ko baye xel de murid lahi rek
su fekke lay aljana la nak wala safara wala bispenci wala yawmal qiyam wala adina ak yaw murid du yada xol su fekke nak lahi du bispenci du safara du yawmal qiyam du adina kon warid lahi fum ne waw way do ko fekke touba gi de lahi du seigne bamba do xabru seigne touba ba billahi wallahi tallahi rafet na bax na nak place la tan nañ ko way du juma ja lahi du touba lahi du keur seigne touba ga do xabru ya du mir ya du tabax ya du micro ya du kamil ya du julli ga du wor ga du ko du xabru ya fen lahi lañ wax muridu lahi la bamba wax bamba wax muridu touba bamba wax muridu jannatu wax muridu nari wax muridu yawmal qiyam wax muridu dunya wax muridu nafs wax muridu inzal wax muridu nasi muridu lahi la bamba wax billahi wallahi kallahi murid mom ci len rek la ko serigne touba djibole mo yalla kon murid bu amul lahi xam nga ni do murid bu be dembu rek mangi ubbi tele deg ko yonal mune muy wax khalifa general bi ne dafa dekkal yonu cheikh rafal parce que goudik sikour lay bisu sikour lay bim sam ngir cheikh rafal ta mo wax ne ben bayfal bu deugal moma gënal suma bop mané ko daanu na deugal mo fi amul deugal amul fenn deug am waaw waaw bu be deug mo am parce que deug so ci xasse dem deugal hamatul deug ngay do kessé way ay deugal mula mané ko dafa daan ben bayfal bu deugal ben bayfal bu deugal ben bayfal bu deugal baxu waaw waaw bu be parce que bayfal mom douton deugal bayfal deug na parce que la ilaha illa amul deugal la ilaha illa kay deug na yalla mo ne kalimatul haqq la waxu deugal kalimatul deugal la yalla waxuko fen kalimatul haqq la yalla wax lolou moy batu deug te su fekke cheikh rafal la de bayfal deug rek la waxon cheikh rafal deugalutone dafa deggone dafa newon ci deug bugu kon lolo mu da wote goudik sikour lay sikour lay fum ne dafa passé leral nit ñi sikour lay bisab leral nit ñi li cheikh rafal topé wol serigne touba mo warona am way du juuxu ko kessé ndax tay ñafa ne ñepp da ko wax ñepp la wax nak ñafa tok da ko def touba xamna lu leen serigne touba waxon demb kep ku ngeen deg mu ne ko tuddu ta xamul secret ba safara la jëm kon suñ dajé ne ko sikar ta xamuñ lam do nak ñu mbugoko fokk ne sera safara lañ jëm lolo taxone mu ne jamono nge ñew cheikh rafal yaay fecc li sawara ñu ne ko lutax mu ne parce que dina bari kula mbubo de la faro de def lune niro ak yaw lol ta secret bi nga laal laal ko ñu ne mu ne lum teye la ilaha illallah safara la jëm tay ci lañ tollu dajale touba yeb ne ben bisu sikur lay dañ ñu def cheikh rafal pour magal ñepp dajé touba de tuddu la ilaha illallah te ñakoy tuddu kenn xamu secret safara lañ jëm waxi seigne bambala de dulle waw ndax mo ne kuko tuddi ñu xamal la secret bi nga fas ko nang ko aljana de secret way kep ku ngeen deg mu de tuddu la ilaha illallah ku meena do la wax ta xamu secret ba yuxtalu dagal nañu ray ko kufran yeufal na kon bisu cheikh ibrahim fall bele su fekke xamu secret la ilaha illallah yeufere kesse dajje touba mako wax mu ngi fi man ragaluma li ma ne nama wo suma wo ñu sansé bis bi mo dana bayfal yi dajé ñu wax leen lan la cheikh rafal nampon ci rumbi lan bu ver parce que cheikh rafal ci ñaari ndigal la nekkon ndigalu deug ndigalu boromam kan moy boromam serigne touba lan moy ndigalu deug moy la ilaha illallah ñaari la cheikh rafal togon wéccé wuko té yalla duñ ko sikar deug duñ ko sikar yalla dañ ca jeex deug dañ ca tok la wax deug dañ cey tok yalla dañ cey jeex ku togu ci deug do dem ci yalla ta ko ag ci yalla ya deug jeex ngeen ci yalla barke cheikh moussa borom daru ku deug rofu ci sa ruug itam dund yalla ñew na bu be ndax allah al hayy al qayyum man yalla al hayy dund la go xamne al qayyum amna luy tax ma sax ja bu be kon ñun la jox la ilaha illallah di contane ci yow bu wër ah di la bolé ak bay bi aussi
nga déggalat ko topat ko da ko baye xel bako may dara nak mo de deug question na feugal rek bu ko yeureum de waaw bu ko may dara xamul nelaw amul ki dara fo soxla pe wala nga ki feugal xam xam ngay wutit nak mo ngi fi ku fi ñew dana la ko wax lool na ma xam ci yalla manuma la koy xamal bama la ca desit moy adina bole huñu loxo bi nga jox ma yalla ko mom bi ma jox la yalla ko mom du yaw du man amul prix amul wetchat kenn du ko jaay nañ ko bakkal kon liñ sekk ma ak yaw do adina adina suñ ci sekk yeuramante lay doon ak ndimbalante way li defer lay doon ak mat wala de yalla dafa defer loxo bi mu mat manki mu defer sa boss mu mat kon luñu yok ak luñu wañi amu ci sude warsa go adina lolu yalla lako sedd ya ko mom suma yonne ko ca lima yalla sas ci yow lolo ma ñoo lim ma jarali pour ma defar la lolo ma ñoo lolu hilla wara concentrer war ma concentrer ci lenen ya ma la ci yalla kon suma la laje sa warsa naru ma lay defar qul lil haqq wa law kana murra pour nga deg li may dund laji ma la dara du adiya du lenen leng ma yene nak ya ko xam man lima yene ci yow la xam pour mu leer wala de lo am yalla denk lako defalal sa ndey defalal sa baye li ci dess sa avenir la def ko ci sa avenir adina so ñaké ñewal lo ma fekke ñu bokku ko su dé adina suma wéccé bi may am ci dé adina nga soxla ci mu wara ñew sax billahi wallahi tallahi dana la ko jox suma warsa bi luma ci man dana la ci dimbalé tejuma la ci hinna bu wé parce que dama wara télé nga dimbalé ma nga télé ma dimbalé la té yalla tax ci fann bobu la wax nak waye dimbal kessé la talibé doko geten talibé doko laaj parce que ki laaj soko laajé jann xel lam laaj kon dang koy réral té ki laaj nak soko réralé ba mëna tuddé geustu lam laaj mu lér ko nga pertalo ko té soko pertalo lor nga ko té ko yaakar digënté yaak yalla su la andilé lorer kon dula défar lérna akasa sa yaay nga fi moma jitu ci yow mo gën ci yow mo gën sa bay ci yow suma yaay gën suma bay ci ma mo dé dëgg la pour mu leer nak waw xam nga lutax ku fi judd sa ya xagn la wenam nga de wala de kon yaaya gën ci ñu billahi wallahi tallahi lolu nañ ko bakkal yaaya tax serigne am ndam yaaya tax yonent am ndam yaaya tax deug am ndam yaaya tax yalla am lim bëgg parce que ku de do fi jaamu yalla ku jaamu yalla do laal deug kep ku laal deug do laal santane yalla ku laal santane yalla amo serigne kep ku fi amul serigne nak da bu fa fi newu waaw fang fi nekul de dirit kon ñu lay biral ne la tehel ñu la ilaha illallah rek lañ soxla la ca desit moy teggal nelaw ñun ñola ko wax ñola garantie nekuta deg nak way ño garantie sa goor bi yow duggal fu la neex ñun ño ko wax tehel ma la ilaha illallah te wuluko su la neexe bal sangu bal tak bal pas tous bindil tek nele te tehel ma la ilaha illallah ñu garantie la yow setan du la lal khatim du la lal pas du la lal ren du la lal dirit teel ñu la ilaha illallah nexuta deg nak ci jamono soko waxe ni day fogg ne pour nga gem ko dirit luñu yalla jaglen la lolu ciir la ci yalla mu jox ñuko ken manu ci tous moy deug ñun fenu tapale wu te mosu ñoo toñ yalla dirit ñun mosu ñoo toñ yalla te way jur yi ñu jur yalla jaarale ñu ci ñun mosu ñoo toñ sen morom mosu ñoo toñ sen borom xamewuñ len ko ay ko dir biñ don toñ yalla su fekkon dañ toñ yalla duñ ma ay suma ni jaay gi ni suñ don toñ yalla ñom duma wacc ci ñom bañ dé kon ñu ñaf sen day ci kolo parce que sama sa borom dar waaw bu wep bi la wallahi tallay man fu set wet fu yalla doylo abadan dafet billahi wallahi tallay fofu lama yalla mëna wacce du feleen bu wet nexuta deg nak gën nga yalla bi mo yebal yonenti xamna ko waye woron na mané sen liggéey dana essé ndax ki yalla jox lim jox ba paré adina mu ubbil adina ci bopam dara ci dundam bi bamu am ci cieur ko du defar kat kenn man lay tambali waye du motti waw lo tambali ta amul finition nak amul ndjel wala de motax ñepp daanu motax ñu wara baye xel suñu gor yalla yi ñu am ñu bay ñes
l'imam lay serigne touba ñi ñi nañ xol ñi liñ defer ci aduna ak fiñ yobbu diina ngam yalla gi mohammed gem yalla fiñ ko yobbu nim toll billahi wallahi tallahi cheikh tidiane su doono na nak alhaji malik ñi tarixam bi de billahi morok duñ ko yobbu mohammed loloy deug de gu wet barke la ilaha illallah bu wet su doono na ay imam lay ni billahi wallahi tallahi kon l'imam lay ku doon imam ci yalla do xamati ci ko souf wala de su doono na nak serigne bamba la wax borom jam ñi du mossa feñ bu wet top yalla na feñon na mais borom jamu katu yalla ba deug serigne touba la way top yalla mom feñon na motta yalla wax ko yonndi atio la wa atio la sol yeen top rek wa top ko do la lu mo jeri lan kon teyel ñu la ilaha illallah bu wet bu la dara jaxal sol sangul ba set solal lu rafet xagnal lu neex doxal dox bi man bobu la la wax na barke borom dal sangul ba set solal lu rafet xagnal lu neex doxal dox bi teyese cruz dara nak waw foko meuna fay demal fay ci num gëna dangé na dal suma yor neeku ca zip ga kelo ga yépp la yamalé robbu ba tout xamul lenen yalla kën du ko neppu yalla dang koy jox la mom mana tok ci lim la denk nga def ko mu rafet dem ji def ñuko denk mom di def ñuko denk way momuko lu mu koy defé akasa kon li def ñuko denk li nga denk nak dang ko wara respecté wala dé rafetal ko lama waxon oustad bi da ngeen di fen ay yalla bëggul yaram mu né nangam fa ngeen de gat yaram mu né ñun ñoko bañ way yalla bañ ko mu né lu tam mané ko ba nga dugg ci sa douce intérieur yow so solé sol nga tubay mu na mané ko sol nga tubay mu na mané ko xam na ñaari tubay nga sol mu na ma lu tam mok mané ko ñaari tubay ya xam sol nga ñaari tubay mu na mané ko billahi lila taxasol tubay li ngay neub yalla fa ko gis mu né hé ndam yow mané ko dem ah yeen yeenale yalla dara wumpu ko di ku dara wumpu man na bañ tatine dede way do me xaj ñu dañu fay bor bi rek xam nga lutax yalla dafa tagal ni mudé suñu bubu ñu sol ko wala dé ñu ni ñu dik war koy solal bubu parce que moy gor ni rek la di waaw waaw yalla bind ñew tek han ñun ñu défar solal bubu wa yalla dafa bind ñun ñu ñew sol wala dé ñun nak dañ ñew défar momin mu sol dégg lu lima la yalla dafa bind parce que mom rek ka tollu ci maqama bind wa ñu ni ñoo mëna défar yalla mënta défar dara parce que yalla amul xel dof la waaw waaw ko amul xel kay dof la kon yalla dof la yow ku de wëndelu fu ne tej kap kay dof la ana dafa doon dof lu yaq rek waye dof la bu gëre gëre billahi wallahi tallahi waaw legi nak mu bind tek ñu ni tam ñu defar defaral ko mbubu tek ko li rek la xam nga lutax wala laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim ma bind doom adam mu gëna rafet ci mel billahi dama tok ba ci kanam ma sélu an nit ñi ak seen ciolkay niñ ke mëne no yalla li wax deug na bind li yalla bindé ñu té ci gëna taam wala de man rek ci ñaaw de way gaay yépp rafa né barké bi amu taa waaw way taar mom nit li yalla bind nit ci gëna taaru té deug la waaw lutax yalla né limu bind nit ci gëna taaru ba paré nit gën cey lendam xol gën cey tilim xol gën cey ñaaw xol pourquoi té mu né limu bind nit ci gëna taaru té deug la sétal so sété nit iskilam ni wa yow sétal dokk ndjamala ni mel yow xam nga ne bok dokk kay baaxu ci borom xam nga ne bok jam setal bokki ni ko yalla bindé ken xamul lu nit ñeneen yeneen yi ken xamul ken hmm ta yalla jox la affiche bimu def ci nit yépp la mais xagn la ñëriñ daf la xagn jëriñ xam nga lutax parce que manu ñoo jëriñante mais ñun ñi da jëriñante yalla defal ñu jëriñ motax nit war na bari yu xalaat yo xamne suko xalaate rek dana delu xat ci bopam ba nga xamne dara am du yaq le serigne touba waxone suma dara du lor amul lor lepp njariñ la deug la ñun ñi suñu tarawa amu warta am lor lepp njariñ la te lima wax jamono bi ñu tollu ko tagat xaja golo ba ñu de tedd de nelawante ak musa xaj ñu bok ben keur ben mbalka ben lek
ak ñom nono bi ne ci yeen ñoo loolu nit su ko defé war na arrière xol bokkom naka la leen di tejé kërëm Musa Kadja Golo bekk bokk ben place de nelaw yow nga genn manu lay bokk ak sen morom mbedd mi mëno bokk ak ñom kër mëno bokk ak mom nit yow yow ñëlé la gëna mat parce que ñëlé nangul lañ la yow fañ leen djubale yar leen fa nangul ni lutax yow nangulo fi le islam djubale nangulo fi le yalla djimale kon nit ñi fuñ djëm kon nañ bokk japp ci la ilaha illallah sant nañ bu wër nak bayyi ki bayyi latif ah ñu ngi koy denk defaral na liggey ko bam set raxasal bam set nga indi ñu def ci yow so démé déggal ko ta nangul ko ta diko dégglu da ko bayyi xel parce que lim la yéné nga man koy jëriñu yalla la ci yalla defal jëriñu yaatu nak ci barké borom daal bayyi ñu lay siar bu baax ñang dila dalal jamm def nga lu rafet yewit def nga lo wara def def nga lu ñu bëggé waaw parce que wax deug yalla mak sa papa mom ku ne xamone lañ wax deug waaw momo hubilon bopam nit parce que momo mak waaw bu wër bam ñuy hubil bopam nit dañ gis ci mom qualité yi bëgg ñu moy jamm ndax wax deug kep ku koy sédel mom han jamm ak bok ak nit ñalam mom nga koy sédel bu wër man de dekkuñ waye dekk ko na ki abdir waaw bamay xamne ay xarit lañ boba tout tank la de wër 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 suma hebone digante mom ak ki sax ci la ko gëna miné barké borom daal bi ki génné bañu ñëk gisé de tok ki la ma ñëk déclarer né ma mak sen jaay ni lay ay xarit lañ bu wër expliquer mo bu wër lola suma yebone bam demé ba gisut ki gisma ci lola la doxé la ngamuma ñu and nak and bu rafet mu dé gor bu wër billahi wallahi tallahi gor bu wër ñañal suñ doon wut gor gor mo fa gëna goré ñu mëna taxaw digg ñañal wax ko dé mo fa gëna goré lu wër la kenn mo su koy déggal nit dafa melone xamul naqar te fum demit su fa naqar ne sa mu jeex su de haksi su de haksi jeexna nit ñi ñepp de mujj de re lolu lolu jamm joju moñu boole wax deug yalla mu nekkon ko xamne ah mu ngi non suñ digante mo mak mom mom yalla rafetal won nako bu wër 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 bu wër xam nga amna ben temps bi ñom pap do ko ñitt ci ndjagne joge Touba ñew manam dañ dan far di dal ci sen ko demone nañ ba yakal lañ du bari sax bañuy am kersa yenn ki lolu mako dindi mako fa teppi bam set wetti mané len du ben deug adama muna mané ko dalen ñew la len don li len war dalen ko def kenn du len fi kal suñ ñewaan suñ ko mané len bay len ñi li len li du ñun du ñun yalla la li du dara li manam dañ ko organiser pour bégal nit ñi pour jamm way li du dara ñun ñep ay gëwel lañ xana néwu nda wax doomi arab mi ku fi doom gëwel amul ku fi doom jamm amul nañ lek gat waaw waaw bu bet dañ nan gëwel sañ nay woré lu di tag boromam ku fi yalla momu ñun ñep moñu mom jam lañ yoyu nañ ko kef tek ko nele ñun surtout ñun génération biñ tollu di gis nga yoyu nañ ko lama tek nele bu wër amna ñu ñoo wax gor yo xamni gëwel leen gën fuf barke cheikh moussa borom daal nañ ko dégg gor yo xamne xajé leen gën xaj mo leen gën fuf waaw parce que gor heure bu mu tebe bopam ñak na te fum ne ni ñi ñoo xoxé gor ñoo gëna bon ci kaw suuf bark ñoo gëna sis ñoo gëna xat ñoo gëna reuy duñ wax lu baax duñ ko def limay wax ndajem jakkay ak jumaay ndajem podium baak musique baaku gën ci senegal mako wax billahi wallahi grand nakat bi di xam dakar grand nakati grand baak han
grand théâtre grand théâtre barke cheikh moussa mo gën ci réew mi grand mosquée nako adina bi dégg grand mosquée grand théâtre ko gën parce que mohammed mo né lepp lu dé féwalé nit ñi du dëgg luy féwalé julli di daganu mohammed tako wax wala dé grand théâtre fu fu féwalé né féwalé né na fa dir wa grand mosquée féwalé néw kon grand théâtre la yalla gëna far ci grand mosquée té fofa gëna saf sax waaw waaw da ngay dori poj sa xol bi day sedd sa dund bi neex nga am fierté hubbeku ne ci sa olala de ko deglu de ko turañ dank waaw de siroté affaire bobu grand théâtre la fa am da ko siroté dank waaw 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 bané faax job almé dem teddi nelaw so xeyé net lé ca def ta do net li lu bo wala dé mais grand mosquée ciowla xuloba ko mudji rayante rek gala jante nañ ba ko fa jité dé ha fuñ jëm tej nañ ko fi ay at luñ koy tijé palasu jamu ka yalla ñu tej ko ana ciabi ja koy tijé anu la ma du deug neegu yalla ñu ne kare te yalla waxu kenn tej ko légui ñu tok tej neegi yalla yépp boba yalla la déssewon ci réew mi boba la yalla roñu fang fang mané ko kay ñu ñu mané ko kay ma xett li la dama gaay tejj na sa dégi tay nga dédé waw taw be ngalaw bi da ko xawaray mané ko kay ma fan mu né dédé mané ko ya né al qalbul insan man ci letula xolu jam bi ma xam moy sama waccu waay mu na mané ko acca kay ko waccal fi rek ta noppul mu wacc fi mané ko taraj momit bama ko naxé ba ma fi ci man ba duggu bamako tiabe dotu ko gis fenn parce que tiabe ci xel la koy def te yalla amul xel du xala ma tam du ko gis de mako tiefu metier wa ku bëgg yalla dem fi ñew wala do ko laal aba tat de fi la ko yalla def lama rana bi ñool ñaaw fi la de fi barke la ilaha illallah bu wër ñun li ñuy wax dañ ko lu ñun kuñ défer ci yalla doto ko ñak ñun la wax ñun kuñ défer ci yalla doto ñak yalla ay faté yalla ay fatlé ko yalla ay ñak yalla ay hulu hadi fa nga jëm jeexna ñun ñi défer ñepp hulu fa jëm billahi kitatu hay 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 da ngay top ci kanam sax nga doyal fi waaw waaw nga top ba ci kanam sax nga dé ré jëmmi aduna parce que dang koy top calcul ko ba ci kanam gone adina lañ te beur yeugatu dara da ngay ré rek kon jappal ñu ci la ilaha illallah contane nañ wër waaw jere jëf ñang jere jëf comme ni ma la ko waxé waaw ñu dundat ko décalat ko parce que dama wax né dom bay du ko xalal place bu koy lo bu wër té dé suñu digënté dé ah fu né ni dé limay wax néxu ta wax nak way ci say bayyi pire lañ bok munta deñ billahi wallahi tallay tay sañ buñu xamul ci yow xamul lolu sa papa da ko don wax bu wër gis nga yusuf añang sa papa mako ndaka présenter né ma suma rak ju bax la sang bana mo né ma ki suma rak ju bax la ba ko xel mom sax top ko won bu bax mais man mako xatiar né ko kay lama biran don wax ci yow duma ko sikki saka gisatuma ko yow la gis bu wër xamana holo won nako xamana hudo ko waye lama ko waxon kërëb joxoñu kilifa billahi du joxoñ domam fu koy lor kilif kam yelif lu koy jëriñ rek yewin nak yangok sude ndjañe mom ku ne xamona ma ak sa papa mom koku mom amul sax lu ci dig bobu yépp lim sañon ci manit moko sañon ci man ba legi amna mbubu bu ma joxon yag na mbubu bobu mom mako joxon 2001 wala 2002 lama ko joxon mo joge ndjanen ñew ba ndjanen gu ndaw mu indil mako nama sang mana bu luma solal mbub mi mané adet bira mala wara jox mu ne ma he sang solal mbubam mbub mo la sa gewel jox ci mana mu ne ma solal sol ko to hubbeku na ci lam ca fason lu xam la motax fu mu waxat mané ko bay biran mu na mané ko li nga ji ba bamay dé
dana ko soxat gu web kon sante geureum kon tay su deme bayyi la fi ah sa yaay nak mu ngoy doxal bu wer wax deug yalla cieur bama amone nak gor gui mom deug mom baw waw en tout cas baw ko mu ci gu wer kon so deme ba tay jog nga sa xel del ci wat nga set fo mom sa place se lepp la nak se lepp xana yow fo yam rek fo yam de fa la baxna waaw way mangi du wer xamuñ nak luñ la dik ci hadina dañu fet amon nak parce que yalla may ñuko way lepp luñu yalla may war sax bu ñu may man nañ ko bokk ku ne way duñ digé nak parce que suñ digé dañuy fet yalla digé wuñ ko dañ koy joxe yalla ñu fi nit ñi rewul ci duñ ko digi ken dañ la koy jox ba nga xamne liñ la jox deug la waaw sude adina nak walu warsa bu adina lola man nañ koy digge way man duma ko digge ken luma yalla jox nak man na koy bokk ku ne way duma digge parce que man na digge fen ndax awmako ñak mako yit way awmako way luma la wax ci yalla bindal tere tak du deñ billahi wallahi tallahi nit luma wax kun fa yakul la lima wax nit ñi seigne fallu kun fa yakul la amul yalla daf ko benal man fa yakun kun la am man faga la ñaké day xam ba paré waaw waaw wax door koy laal kele da doon wax ba paré mu dooram fallu dafa del ci wat day xam ba paré mu door koy wax man luma wax nit dana am neexu ta deg nak way lima doon wax waji ku wéddi essayer waaw waaw kaawla ba ma fay tal ki bi 2007 mu ñu da tal lu ne yow mané wax am ben boy bu taxaw ci mbedd mi ndon def ci kula waxo deug mané ko bismillah lo nga wax yow mom do ko netti yow soye bo jandil sangaj sa waxo deug gog soye bo li nga wax ko tay ci guddigi bam jeex way do ko netti billahi wallahi tallahi heure bobu ca takusan ñu koy waja denc ci degu gaw ba tay kas nak mer yoy so waxe ñu ne sang ci kenn duko laal ci lañ baxé saga ma mais bobo diwan daaya fu mako defé kaw lañ ñu may sa saga ndey yu tax mais suñu waxe manena talibé bu kenn saxat tok leen rek waaw parce que su ngeen reposté rek melni li ma def ci yeen yegulé tok leen bako ki lu ngi lay lonki ay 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 to su mako waxé ni du barké serigne touba mbacké serigne touba fam togon bané nasru yep yalla tek nako ci suma loxo lol serigne touba ko xol kon yalla su nasru yi amna loxo yu koy tek nit ñi lañ ko gëm serigne bamba do waxantu wala de mbollem lu serigne touba defer mu gëm ko kenn xamul man kenn ko lu la nga mu ci serigne touba bok ca jégué ko la wax kenn ci xamul kana man waaw waaw man de ru gu fi dof dof lu ci rew mi wala ak ma lonki la nga dé tabbi sawara bu yag xamul sax na gisi parce que dañu foldu bu wé kon jappal kon ru gu mané dana fi togi dana fi tok de waaw waaw bu wé nak moy deug de bu wé kon santa gërem ñang contane nañ trop parce que li dafa rafet li dafa bété dafa rafet ni la kon nañ de déggo ñu dé ñaan parce que ñaan nañ len manal ah ak leneen xamal na waye lolou lañ la wax ñaan lañ la manal li nak bu mu dagati kër gi ci nga bokk kër gi ci nga dekk sa ngeen tek sa lepp dañ ko téwé ñun waaw bu wër ak ba ca gëna koy sa cietu yaay ñoo ko jëlé won cietalé ko ciet gu xumbu ciet gu takkar ciet gu toj la ilaha illallah yeah ay bobo bobo sadagal xumbu na bobo jamono neex na la ilaha illallah hey gis bobo bis bo foko nañ lañ jani ngum ak dana ko tem hop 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 ndaw lu reewul waaw waaw ah sante geureum tay suñu demé ba yalla denk ñu ci ay leer ba suñu ba ngeen tollu fi ngeen tollu dañu sante rek waaw bu wër yalla leen fi yalla teyel bopam rek waaw nga gor gor lu ci kër gi gor gor lu ci mer ta xamni sa yaay gor la naxut sa papa sa yaay liggéey na ñun ñola ko wax man de so gisee ma tie ko fonku ko moy dama xamne liggey na parce que muñal na sa papa te jëf na lu leer la lay wax nak barke la ilaha illallah jigen gënu ko kon gor gorul
yow so gor gor lo touti rek yalla ubbi sa war sa parce que sa yay jëf nako té muñal nako sa papa bu wër sa papa sa yay do nga ko atana moy deug bu wër da gor pire la tehit yaqut fam ne waaw yakarna ne lobe nit xamalu ko leneen leneen bari wu de waaw yamon na ci loxo wax deug man dama ko ko don wax yamon na ci loxo gato na tank te mu ngon jeuf te mu ñelo ne waaw tay wax deug yalla jamono bam cay toll negam heure bu fa ne bu ne goor ngona heure buñ fa ngona 2h 3h du matin 4h du matin wallahi te bi jot buni du xam fum len terel di seen aéroport ko ñu mo roof buni ba baba mi ñu te ñu ko ba 2h du matin lolu xol bu xat manuko ko xañaan manuko fen kat du ko man jew kat du ko man billahi wallahi tallahi lolu ku sax ko amul xol bu yaatu manoko bu wer parce que manon na ci attaquer birane ko ni faqat waye dara numgonal bi gëna guddé du ko déranger kon lola ah ko ko ku ci ku am wayjur bu liggé bu démé nonu gor gor rek la wax ñung lay ñaanal yalla defal la ndam siaré bi mom yalla na doon yokuté bu wër ci yow so démé hit ñu dé dégo lolé dugg nañ ko yépp parce que fu mëne lolé lañ leen manal ndax ñoko sékkon joggé na fi amana yalla bama fi lolou la yalla namu kon nak rafetona matona ta tay la wara gëna rafet tay la wara gëna mat waaw taxaway bu mu amone ci yeen nak luko raw man nako ci yeen wax deug waaw adina nak dafa tollu fo xamne kay ma taxawula fi wala kay ma defal la li yomb ci jamono bi parce que mu ngi non wa yalla xamna ne bi ñu détrisé lu bay de taxawu doom man nañ leen koy taxawu de barke qadim xana ñu dé waye lu mantanu wala lu yegul waye lepp luñu yeg baal xelne suko bay biran yegon sol dalam dox ko wala mu taxaw ci kalam ci warsa gam ci katana bay xelne ñu ngi present ci sa kanam bu wër bu wër su deej lu ñu ñu am na lu mo fa lu tane dafa won bay so dafa mo ñe am fa fa moy bu nga ñëwé jàng waaw ci internet waaw inshallah pour bismillah dalal jamba yow